Anybody who is responsible for Mohammed being in that car for 4 hours, koku dañ ko warona tek way Gambia dañ nan dañu investigate lo xamne proof ñepp are right there. So lan lañu investigate moy yi ba wax ne kuma am day ak kuma am day Mohammed ke tam hay na afta su gaay mi joxe xalis nañ japp an oda innocent person like that. Legi Mohammed ni wam bi ñew na wala ñew ñu na mu ngi Senegal koku la aji sar Gambia ne
Come on, Mike, come on, go find the chicken now. You can hear the slogan that the crowd is crying out, that's free, but those are the slogans that have been used today. And that's what I had a